de nous aider à restructurer ces quartiers ba quartier am ay yoon yu baax yoo xamante ne askan bi dañ si mën a jaar ci génn. monsieur le ministre mun naa ne li ëppoon si kàddu yi président wax na ko waaye Kër Massar fu mu toll nii soxla na gare routière boo xam ne bu moderne lay doon parce que askan wi fi nekk je pense que soxla nañu bu baax infrastructure bu mel ni gare routière. La jeunesse de Kër Massar réclame un stade municipal. Monsieur le ministre Kër Massar ak nu mu toll yëpp bu ñuy joué nawetaan mbaa la ñuy dem wala Pikine donc jeunesse bi wax dëgg yàlla soxla nañu stade boo xamante ne dinañ si mën a épanouir. xam nañ également population bi dayoo bu mu toll moo tax ñuy ñaan benn marché au poisson boo xamante ne jigéen ñi coono bi ñu nekk fajar di tàmbali wax dëgg yàlla si carte de gaay carte rapide yi ñu yem si marché au poisson boo xamante ne Kër Massar moo koy moomal boppam. Monsieur le ministre bu ñu diggee si emploi des jeunes je pense que Kër Massar mérite d'avoir une maison de l'artisanat boo xamante ne jeunesse bi dinañ ko mën a former jeunesse bi dinañ ko mën a liggéey mais aussi askanu Kër Massar bu ñu bëggee dem jëndi ay outils seen maison la ñuy yem su ko defee liggéey dina am su ko defee coono dina wàññeeku. hôpital bi mun naa ne le président du conseil départemental wax na ko mais aussi aménagement des lacs parce que lac yi fi nekk bëri nañu tey jii bu ñu ko aménagé woon mën na nekk sax des lieux touristiques parce que Kër Massar amul lieu touristique lac yi am na ni ñu ko doon aménagé def ko ay espace touristes yi bu ñëwee Sénégal sax mën nañu ñëw si lac yooyu di def partout ak ay bateau yu ndaw donc loolu tamit je pense que am na solo pour ñu defar ko fii si Kër Massar. fu may jeexalee mooy Kër Massar ba léegi nii dafa am ay carte de santé bu ñu seetoon carte de santé yooyu le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ñoo ci wax ko carte de santé yi def ko ay poste de santé parce que Kër Massar nag wax dëgg yàlla waroon am carte de santé mu toll nii parce que doonatul dëkk boo xamante ne dëkk bu ndaw la. donc monsieur le ministre yooyu noonu laa fi bëggoon yokku di ñaan nag surtout point bi nga xamante ne si moom la commencé. mooy quartier yu mel ni Boune am na la Darou Missirah Kër Massar centre nga xamante ne ay quartier non loti la maanaam ñu restructuré wu ba mu am ay yoon yi nga xamante ne tey jii même sapeur-pompier bu ko bëggoon dugg day yomb même service de défense et de sécurité bu ko bëggoon dugg day yomb donc loolu ñoo koy ñaan bu baax a baax monsieur le ministre je vous remercie.